bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man itabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te den ko baal tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal tey ak ëllëg. di nuyu bu baax a baax sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Cheikh Chouaïbou di ko sant ci yëg ak taxawaay bi mu am ci ñun, rawatina nag bi mu am ci lislaam ak ci yoon wi ak ci jàppale doomu aadama. rafetlu taxawaayam ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi, rawatina ëtt bi nga xam ne mooy As-Samadiyya mu taxawal ko ngir lu gën a tasaare ak leeral njàngaleem sëriñ bi ak lépp loo xam ne lu yee xeet wi la, di leen teg ci yoon wu leen di tax a mucc tey ak ëllëg. yal na yàlla dëgëral taxawaayam, di dëgëral taxawaayu képp kuy taxawee taxawaay yu demee noonu. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla bàyyi ko ci suñu kanam lu yàgg lool, dëgëral ko, wattu ko, sàmm ko ba yéen ji nga xam ne moom la am ci liggéeyal lislaam ak sëriñ bi lépp mu yàggale ko te ñu ànd ko moom ci na mu gën a rafete. di ñaanal mboolem kilifa yépp, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne mi ngi jëm ci fàttaliku nibbisik sëriñ bu mag bi Cheikhul Khadim radiallahu anhu ci jóge ca tukki bu barkeelam ba mu defoon ca Gabon, dellu siwaat Sénégal ci le 11 novembre 1902. waxtaan wi nag ci ñaari tomb lay gën a jëm, mooy ñibbisik sëriñ bi, li ko waral ak li ci juddoo ci ay njariñ. waaye bala ñoo wax ci ñibbisi gi dañuy wax it ci dem gi ci boppam, ndax balay kenn ñibbi da ngay dem njëkk. tukki bi xam nañu ne sëriñ bi digganteem ak tubaab yi sunu borom da koo dogal mu am ay sabab yu feeñ ak ay sabab yu nëbbu yoo xam ne tey du sabab yu nëbbu yi moom tey duñ ci xuus, waaye ñu wax aslëf ci sabab yi feeñ, ndax loolu day wane, day tax ñu mën a leeral li nga xam ne moo juddoo ci ñibbisi gi. sabab yi feeñ bokk na ci jaxase gu ko ceddo yi ak ñi lëkkaloog tubaab yi jaxaseeg tubaab yi, wan leen ne moom dafa wut ay ngànnaay di waajal ay taalibeem bëgg leen def ay soldaar ngir dal ci kaw tubaab yi, xeex ak ñoom ngir not gi ñu bëggoon a not réew mi mu bañ a sotti, ni nga xamee ne noonu la ko ay kilifay diine yu ko jiitu woon daa defe. loolu nag bi ñu ko defee ci lañu ko jële këram ci Mbàkke Baari ci Jolof ci le 10 août 1895 yóbbu ko Ndar mu nekk fa ba 5 septembre 1895 ñu wax ne àtte nañ ko ne dañ koy génne réew mi, tumurankeel ko, yóbbu ko Gabon, téye ko fa ba lu yàlla dogal. loolu kon mooy sabab bi nga xam ne moo feeñ. li ko waraloon sëriñ bi wax na ko, li waraloon ñu génne ko ci wàllu zahir ni rek sëriñ bi moom leeral na ko ci xasiidak yaa jumlatan. ñu bari sax dañuy wax ne xasida gi sëriñ baa ngi ko def ginnaaw bi mu ñibbisee. génne gi li muy wax ne moo tax ñu génne woon ko réew mi mooy ci génne gi ñu ko génne ñaareel jële ko Sénégal yóbbu ko Mauritanie. loolu dàqee su ko mën naa jàpp nañu nag sax na, waaye nag li waraloon génne ñaareel gi mooy la waraloon génne gu jëkk ga. la waroon ñu jëkk koo génne
ba mu dellusiwaat moo waral tam ñu génnewaat ko. loola it moo waraloon ñu teg ko fi benn barab bi ñuy wax résidence surveillée ca Thiéyène ak ci Jolof. maanaam daal li nga xam ne moo tax tubaab yi doon jaamaarloog sëriñ bi diirub dundam biñ joteeg moom ba ni mu ñibbisee Tuubaa moom benn sabab bi moom yenn sabab yi rek la. loolu nag sëriñ bi mi ngi ko leeral ne yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. da ngeen maa génne sama réew ngir da ngeen maa tuumaal ne damaa doon jaamub yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te damay jihaar ak yéen. moom nag dàqul tuuma yi, ñetti tuuma yi di ñoom ay tuuma lañu ko jàppe maanaam doon jaamu bu yàlla daal jàpp nañ loolu ak tooñ la. ku bëgg a doon jaamu bu yàlla yow da nga leen tooñ nga leen, ndax ñoom dañoo bëggoon ñëpp nekk seeni jaam tënku ci seeni waaw ñu yeew leen ci baat not leen di leen jariñoo. kon ku bañ jaam googu bëgg a doon as gor suy jaamu sa boroom, loolu dañ jàpp ne kon tooñ nga leen, ndax liñ bëgg da nga leen koy xañ. liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam ak tooñ nañ ko jàppe ñoom, ndax dañoo bëggoon ku fi nekk nga nekk ci di leen liggéeyal, nekk ci seen service, nekkal leen fi, déggoog ñoom, di leen defal li ñu bëgg, féeteeg ñoom. loolu te moom defu ko, moom yàlla la féeteel di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te dañoo bëggoon mu di leen liggéeyal ni ko yenn doomi soxna defe woon. ñu bari ñoo xam ne jàng nañ diine, jàng làkku arab, jàng français, féeteeg tubaab yi di leen liggéeyal. ñu jàpp ne ku defut loolu wala boog nga nangoo collaborer ak ñoom, séq ak ñoom jàmm, di maslaa, di dimbalanteeg ñoom ci liñ bëgg, jàpp nañ ne kooka day na tooñ. tuuma ñetteel ji nag mooy ne day jihaar ak ñoom, maanaam day wuti ngànnaay di waajal ay nit ngir bëgg a dal ci seen kaw loolu mooy tuuma ñetteel ji. sëriñ bi nag dàqul ñaari tuuma yi njëkk yi dàqu ko, waaye bu ñetteel bi da koo leeral. dafa wax ne wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. wax ngeen wax ne jaamu yàlla laa, wax ji ngeen wax daal, tuuma yi ngeen ma wax yépp dëgg la. ñaari tuuma yu njëkk yi moom dëgg la, ni ngeen ko waxee noonu la amee. man jaamu yàlla laa boo xam ne damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi xaamit. wax ngeen tam ne wax ngeen waxit ne damay jihaar ak yéen, damay jaamaarloo ak yéen, di defanteeg yéen ngir li ngeen bëgg bañ a am, bañ a sotti. loolu itam dëgg la. damay jihaar nag ngir jëm yàlla, waaye nag foofu moom daa leeral ne jihaar ni muy defee jihaar ji ak nañ ko gisee ñoom du benn. inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. man damay jihaar ak yéen, damay xeex ak yéen, damay jaamaarloo ak yéen, bëgg a sempi bëgg li ngeen di def bañ a sotti. waaye nag ni ma koy defee du ay ngànnaay yooyu matériel, ay soldaar ak i ngànnaay militaire, wutuma yooyu di ci jihaar ak yéen, waaye jihaar ji may def ak yéen mooy jàngal nit ñi seen diine, yar leen ci ragal yàlla ak njub, def ci ñoom jom ak fulla ak fayda ak bañ ku leen not, bañ nekk ay nit ñu gore ñoo xam ne yàlla rek la ñuy def muy seen boroom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy def muy seen yonent. loolu moom noonu laa koy defee. ngànnaay yi may jëfandikoo it du ngànnaay yi ngeen jàpp mooy ay fetal ak i xeej ak i jaasi ak i soldat du yooyu, waaye alquran la ak sunna ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf. loolu la leeral ci xasiida ak yaa jumlatan. kon loolu mooy li waraloon ñu génn ko ci wàllu saar.
bu dee ci wàllu baatin moom yàgg nañ ko dégg ci borom xam-xam yi di ko jàng ci seen téere di ko dégg ci seen i wax mooy rek bi muy dox ci jëm ci yàlla am na fu mu tolloon foo xam ne li ngi tax mu amoon la mu bëgg àgg fa mu jëm mooy mu génn réew mi dem fa sori man faa wéet mën a jot boppam ba la mu bëgg a def mu def ko ba àgg fa mu bëgg a àgg am la mu bëgg a am door a mën a dellusiwaat ab tukki la woon daal bu mu doon defi di liggéeyali borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa jaamu ji yàlla di fa jihaar ak tubaab yi te loolu gaboo la ko doon defee te mënutoon a ñàkk ci ab doxam ci yoonu yàlla loola rek la woon waaye du woon sax lii feeñ ci biti di zahir si loolu ay sabab rek la waaye la ko waral dëgg-dëgg mooy ab tukki la woon rek doon dox jëm ci boromam loolu lay leeral ci xasida ak asiru moo tax ñu jëlee ko fi nag yóbbu ko Gabon téye ko fa juróom-ñaari at yu tegal ñaari weer mbaa ñett ba delloo siwaat ko ci le 11 septembre mu agsi Ndakaaru ci le 11 septembre 1902 li waral dellu si gi mooy ne tubaab yi bañ ko yóbboo ci géej gi la doonoon seen jublaay bu njëkk mooy faat bakkanam jëlee ko ci àdduna moo tax pexe mu mën a yóbbu faat bakkan rek def nañ ko boole nañ ko gaynde boole ko nag dugal ko ci biir ab puur sawara tiire ko fetal loolu lépp def nañ ko ngir bëgg a jël bakkanam waaye sunu borom aar ko sange ko ba pexem doomu aadama mënu fee jëlee bakkanam ñu xam ne loola tële nañ ci ñu ne kon nañ ko téye fi benn barab rek ba samp bi mu sampoon taal bi mu taal ci Sénégal fay bu yàggee ba yàgg bu génnul àdduna it bu ko kenn gisatul mënatuñoo jokkoo ak moom liggéey bi mu doon def mënatu koo def su boobaa kon taal bi dana fay tu ko defee lañ doon ragal ci ab liggéeyam dootul amati kon nañ ko téye kon buñ ko mënta faati nañ ko fi téye ba mu yàgg rek ba taal bi fay ñu bàyyi ko fañ ko téye it ba yàlla moom ko xanaa yàlla dana ko masa moom ci seen gis-gis ñoom loola lañ jublu woon waaye nag bañ jéemee ay pexe ci faat bakkanam sottiwul ñu bëgg ko faa téye tumurankeel ko soreel ko réew mi ba taal biñ jàpp ne moom lañ bëgg mu fay loola te du lu yàlla namm dañoo dem nag ba ca biir mbañeel gi ak soxor gi ak bon gi ne ci ñoom nga xam mënuñoo muñ daal di gis jëmmam muy ne ci lim ne tax na seen li ñuy jëm ci moom te sottiwuñ taxul ñu tekk seen gembu am bis nag sëriñ Mouhamadou Khari Bousso moom sëriñ Massamba Faati moom sëriñ Bousso be moo ko nettali sëriñ bee ko wax moom moo ko nettali boppam moom mu ne daa am bis tubaab bi ki njiitul soldaar sa maanaam kañ teg mbiram ci loxoom ca foofa woolu ko Libreville ànd ak moom ñuy dox ba yàgg mu joxoñ ko ñaari garab ne ko ñaari garab yee ay wàllu yoo fa tëdd yoo xam ne samay maama leen rey moom tubaab bee wax loolu yow nag yaa leen di ñetteel sëriñ bi ne ko waxoo dëgg te na nga xam ne sa maam ya rey ñee du ñu yow man mii du ma ñee ñu rey mu ne ko waaw baax na yow de ku dal tontu nga waaye baax na ñu daal koy dox ne ko waa bis sàngam na nga ñëw waxtu sàngam fekk ñu ci barab sàngam fekk barab bañ koy wax mooy camp militaire bi fa ñuy defee entraînement fa lañ ko ne na nga fa ñëw bis sàngam ci waxtu sàngam lañ jublu woon mooy bu ñu demee ca entraînement bu ñu ko woowee bu ñëwee rek ci biir jaxasoo bi ñu am ku tiire bal mu mel ni bal perdu mu dal ko mu faat bakkanam bu ko fee ñu naxas kenn du xam lu ko fi jëlee neen loolu moo doon seen yéene waaye ba nga xamee ne waxtu wa mu war a dem jot na ba muy dem ba ci yoon wi am ku waru fas fekk mi ngi ànd ak ki koy jël si ku waru fas dikk ba toll ak ñoom daal di wax ak ki koy jël si ne ko kii nga àndal laa soxla mu daal di sëñ bi daal di xaw a jàdd
ñu dem ba sori mu ne ko man maay Jibril sa boroom moo ma yónni boole na ma ak ahlu badrin nee na bu la soobee tey jii nguurug France rek gépp ñu faagaagal ko nga dellu ci sa yitte ñu ko waxee loolu daal di wàññi ko daal di koy bàyyi mu àndaat ak moom di dem ba ñu àggee rek ba sëñ bi àggee rek fi saa si tubaab yi daal di jàkkaarloog waa ahlu badrin soldaar su nga xam ne ñooy soldaar yi yàlla yi doon ànd ak yonent bi sax doon xeex ca Badar ndax malaaka yàlla wala ndax nit ña la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëriñ bi nee na malaaka yàlla ñu daal leen di feeñu war ci seeni fas takk seeni miteel yor jëmm yu doy war tubaab yi jàkkaarloo ñoom nii ci zahir waaye seenub chef ka leen jiite woon fexe ba dëgër jéem a dëgërlu ne leen bu kenn yéen ñëpp sëgal jett leen seeni fetal téere leen jëmale leen seen fetal suuf muy wane ne ñun xeexuñu te ngeen ne tekk bu kenn yëngu ñu daal di def noona ñaari soldaar yi di jàkkaarloo tubaab yi ak ahlu badrin jàkkaarloo ab diir léegi ñu jekki-jekki ne mes gisatuñu leen bi loolu amee nag ci la njiitul tubaab bi am njàqare lu rëy ak tiitaange daal di woo sëriñ bi ne ko waaw kaay ñu waxtaan léegi dafa mel ne ñii jàkkaarloo ñi ñu gisoon jàkkaarloo ñun yaa leen fi indi te ñun lañ bëgg a faagagal si waaye li ma lay ñaan mooy man daal damaa bëggoon yëf yi bu mu jaaree ci man maanaam faagaagal gi ñu nar a faagaagal tubaab yi su nguurug France bu mu jaaree ci man moo tax ma bëgg ñu waxtaan déggoo ñu delloo la ci sam réew ci jàmm te lii bañ a am sëñ ne ko waa lii de ñoom de dara taxu leen a jóg lu may rek bañ ko ma gàllankoor ci sama liggéey bu ma kenn gàllankoor ci sama liggéey du ma leen mas a wax ñu daal ci seen kaw loolu moom rek la ñu ne ko waaw ndax suñ la garanti lee ne duñ la gàllankoorati ci sa liggéey ndax kon doo leen wax ñu daal ci suñ kaw mu ne waaw mu ne ko kon dañoo bëggoon lii nga wax nii nga bind ne doo ma sa wax ñi nga àndal ñii ne nañ dal ci suñ kaw li fekk gàllankooru la ci sa liggéey muy benn ñaare bi itam nga bindaat wax ne lii xew nii doo ko mas a nettali sëriñ bi ne leen mën na maa bind lu njëkk mën na maa nangu lu njëkk li waaye lu ñaareel li nag li fekk nettaliwu leen ko yéen li fekk njëkku leen ko wax ba xabaar bi siiwee ci yéen ñu bokk ci yéen du ma ko wax ñu daal tubaab bi daal di bind loola ñaari yooyu daal koy bind ci kayit daal di koy jox bindukaay ne ko signal mu ne ko man du ma signé ci bindukaay bi nga doon bindee bindukaay bu kenn mës a bindee laay signé mu daal koy wutal bindukaay bu kenn mës a bindee daal di koy jox mu daal di rëdd ab cercle tomb ca biir ca digg cercle ba daal di téye nag bindukaay ba delloowu leen ko ñu daal koy delloo si kon tiitaange ji ñu tiit ci ñi ànd ak sëriñ bi mais ahlu badrin dal ci seen kaw ginnaaw bu ñu xamee ne pexe yi ñu doon pexe dara du ci sotti tiitaange joojee moo waral ñu delloo si ko ba lañu yéene woon jotuñ koo mën a def kon loolu mooy sabab bi nga xam ne mooy sabab bi feeñ ci dellu seem sabab ba ca nëbbu mooy la ko taxoon di dem daa noppi liggéey ba mu doon defi di lum séq ak boroomam séq ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni yéene woon ko it ci xeetu Seydina Muhammad loole lépp da koo def ba mu sotti bala mu fa doon def daal yàgg mu war a dellu siwaat nag wéyal ab liggéeyam sotti googee mu sotti mu waral itam sunu boroom dogal sababi saayir yi ko delloo siwaat nam dogal yoon sababi saayir yi ko indi woon ya ko yóbbu woon ci noonu la ñibbisee ci 11 novembre 1895
1902 11 novembre 1902 ñibbisi gi nag am na ay lu ca juddoo, ay mbir yu ca juddoo yu am solo yoo xam ne dañ ci tudd benn tële gu tubaab yi tële ci def lañ bëggoon, maanaam nasax gu pexey tubaab yi nasax ba lañ doon jéem amuñu ko, kon tële nañ ñibbisi gi day wane ak tële, échec gu mat sëkk ci seeni yéene ak seeni pexe. mooy dañoo bëggoon a faat bakkanam sottiwut, ñu bëggoon ko faa téye diirub dundam ngir taal bi mu taaloon ci Sénégal taalub lislaam bi fay. loola sottiwut, mënuñ ko ñàkk delloosi nañ ko, kon seeni pexe nasax na. loolu mooy résultat bu njëkk bi, mooy nasaxuk pexe tubaab yi ci ak seeni yéene ci sëriñ bi. li ci toppaat ci li ci juddoo mooy ndamul sëriñ bi, kon sëriñ bi am na ndam ci kaw tubaab yi. la ko taxoon a jóg ci wàllu baatin lépp sottal na ko ba yegg ci fu kawe njort, waaye nag lam bëggoon, li nga xam ne itam moom la tubaab yi doon bañ ba taxoon ñu di ko yóbbu, mooy bañ mu doon jaamu bi yàlla nekk seen jaam ñoom, bañ mu nekk kuy liggéeyante bi nekk ku leen liggéeyal ñoom, bañ mu gàllankoor seen liggéey, seen yéene, seen liñ bëggoon ci réew mi, génn ci bëggoon ci réew mi, bañ mu gàllankoor ko. loolee lépp sëriñ bi am na ci ndam, wéy na di nekk jaamu yàlla nu gën a rëy gën a kawee nam ko nekkee woon ba mu demagut. nekk na liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu gën a kawe nam ko nekkee woon ba mu demagul. nekk na it koo xam ne ginnaaw bi jaamaaru na tubaab bi ci ginnaaw bi ba gàllankoor leen ba lañ bëggoon dëgg-dëgg amuñu ko. kon sëriñ bi am na ndam ci dellusi gi, kon day indaale ndamam, ndam lu rëy rëy loo xam ne mu am na ko ci kaw tubaab yi, muy jenn jëmm yu jàkkaarloog ab nguur gu rëy, muy li ñuy wax empire mooy nguur gu yaatu ak noteel. ndax boobu France du woon rek réewum France kese, waaye France la woon ak colonie yi na ci ginnaawam yépp. kon empire la woon, empire bu taxaw jàkkaarloog jenn jëmm yoo xam ne boroomam la àndal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran ak ahlu badrin, jenn jëmm jooju not nguur googu. loolu di ndam lu rëy rëy loo xam ne xamuñu ci histoire, mbaa man xawma ci histoire jenn jëmm ju nguur gu toll noonu yoroon ngànnaay yu mel ni yam yor soxor ak yéene ju bon jam yoroon te mënaluñu ko dara. loolu di ndam lu rëy rëy loo xam ne histoire mësu koo nettali. ñetteel ba mooy dëgëruk lislaam ji nga xam ne moom la tubaab yi doon xeex ci biir réew mi ak ci li mu yilif dafa gën a dëgër. ndax xam ngeen ne tubaab bi ñëwee ci réew mi ñetti doole ñoo fi nekkoon di jaamaarloo. bi muy ñëw moom tubaab yi doole lislaam ak doole ceddo ñoo fi nekkoon di jaamaarloo. bi tubaab bi dikkee ñetteel leen ñu ñetti doole. tubaab bi nag fexe woon na ba not doole ceddo, not it doole lislaam ba defee ne jekku na ko. sëriñ bi ñëw nag jël lislaam, yëkkati waa raayu lislaam di jaamaarloo tubaab bi. tubaab bi nag bëggoon na néewal doole lislaam na saxal ko, ndax jàppoon na ne mooy gàllankoor bi gën a rëy ci lu ko mën a tee sottal lim bëggoon, te mooy not réew mi, noteel gu sax ba fawwu, def nit ñi ay jaam, soppi leen, génne leen ci seeni diine ak seeni pas-pas ak seeni aada ak seeni cosaan, def leen ñu niroog tubaab bi ci pas-pas ak ci xalaat ak ci dundiin ak ci làkk ak ci aada ak ci cosaan ak lépp, ba nga xam ne ab der rek moo leen di wutale tubaab bi. loolu lañu yéene woon, te jàppoon nañ ne lislaam ci ni ko sëriñ bi doon jàngalee di ci yar nit ñi, bu sottee loolu du mën a nekk. léegi nag tubaab yi nasaxee ci loolu, seeni pexe nasaxee, kon lislaam ji dëgër na. ndax sëriñ bi mu dellusee doole ji dafa gën a bari, mbooloo mi gën ko wut si, mu gën a jekku, ba liggéey bi gën a dox, ba loolu jur na doole lislaam ju rëy rëy
yoo xam ne ñu ngi koy seetlu fii mu nekk nii nga xam ne réewum Sénégal doole li fi ëpp doole donc doole ji ëpp ci réew mi nii ci mooy doole lislaam. Boo xoolee kilifa yi diine yi noteel maanaam kilifteef gi ñu am ci nit ñi ak ni ñu leen déggale loolu ñeneen ñi amuñu ko, keneen amu ko fii donte ñeneen ñi ñoo yor leneen li waaye teewul bu ñu xoolee ci dëgg doole ji lislaam am ci biir réew mi amul leneen lu ko fi am. doole jooju nag ak ndam loolu ak noteel googu mu not mi ngi bokk na ci li juddoo ci ñibbisi sëriñ bi, ndax xam nañ ne tubaab yi bu seen yéene matoon kon nage ni lislaam du am jooju doole, kon Sénégal ak réew yu bari ci réew yi Afrique yi ñooy niroo nu ñuy mel ci wàllu googu te wuute nañu. li ci toppaat ci ndam yi mooy gorek xeet wi ak seenug mucc. gorek xeet wi ak seenug mucc ndax li tubaab bi bëggoon mooy def leen ñu nekk ay jaam, li mu bëggoon mooy teg leen ci yoonu dem sawara, mooy soppi leen ay nasaraan loolu nag bu amoon kon ñoom dañuy sax dakk nekk jaami tubaab yi wéy nekkit ci yoon wu jëm sawara bu ëllëgee ñu texee di. moo tax sëriñ bi di wax ne bokk na di ñaanu di wax ne ij'al rujuu'i ilaa qawmi sa'aadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. yow sunu borom yàlla nga def sama dellu ca sama xeet mu nekk sunu texe te bu ëllëgee nga musal ñu ci sawara. wax na ko it feneen nee na bi ko tubaab yi bi ko yàlla booleeg tubaab yi xiir leen ci ñu jàpp ko, bu fekkonte ne li tubaab yi bëggoon te mooy def ko nasaraan loola sotti woon na kon du baax. na nga ko waxee bëgguma ca àgg te kon it xeet wi ñi ci ñëpp dañuy dem ca safaan ba. moom la si Musaa Ka di wax di ko nettali ci wolof nee dogoon ak dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem ni daane. nasaraanu mooy soppi koy tubaab ci pas-pas ak i xalaat ak dundiin ak yëg-yëg ak jikko ay aada ak isaan lépp rek loolu mooy nasaraanu. waaw dëgg-dëgg nasaraanu nag mooy wëlbatiku doon ay chrétien loolu mooy nasaraanu dëgg-dëgg. waaye ku doonul chrétien itam te ni tubaab yi gisee lislaam nga gisee ko noonu, xalaate ko noonu, di ko dundee jël léppi tubaab bi di ko doxe loolu moom ak nasaraanu la goo xam ne bu àggul ci nasaraanu gu njëkk gee itam ak naafeq la ci la yóbbu nit ki ak yoonu texee di. loolu nag sunu boroom musal na ci Sénégal ci liggéeyub sëriñ bi. moo tax bu ñu xoolee ni Sénégal tëddee nga xam ne fii la ma nekkoon capitalu Afrique occidentale française, fii la tubaab bi sampoon raayam di fi jóge di not yeneen réew yi ci des. diineem ji mu yoroon fii la ko njëkk a tàmbalee jàngalee di ko fi tasaare. làkkam bi fii la ko njëkk a tàmbalee jàngalee, ay aadam ak cosaanam fii la ko bëgg a njëkk a tàmbalee. waaye tey ji bu ñu ko xoolee diineem joojee ñi ci nekk ñi ko ci topp boo jëloon téeméeri nit yoo jël ci waa Sénégal lu mat juróomi nit toppuñ ko. te buñ xoolee bu dee lislaam téeméeri nit yoo jël juróom-ñeent fukk ak juróom ya mbaa juróom nangam ya ñëpp ay jullit lañu. làkkam wi bu ñu xoolee Sénégal jàpp nañu ne téeméer boo jël fanweeri nit dégguñu làkk tubaab bi di ko wax ak a bind ak a jokkalante. te boo demee ci yeneen réew yi ci yëpp ñëpp ay wax làkk tubaab bi, ña ko ca mën a bind ak ña ko ca mënta bind, ña ko mën a jàng ña ko mënta jàng, ñëpp làkk woowu lañ jël. te bu dee fii loolu amu fi. fii nit ñaa ngi téye seeni aada ak seeni cosaan ak seeni gëm-gëm. loolu kon day wane ne lislaam kon not na xeet wi itam gore na. kon lii lépp ay mbir la yoo xam ne mi ngi juddoo ci ñibbisik sëriñ bi. xam naa ñu ngi bëgg a guddal te dañ ko bëggoon tënk rek ci ab diiru jamono bu gàtt. waaye kon ñu xam ne kon daal ñibbisik sëriñ bi daal lim jural lislaam
jural ko xeet wi rëy na lool te màgg. waaye nag li ci mat a bàyyi xel mooy ne sëriñ bi mu ñibbisee itam ci tukki ba taxul tubaab yi bàyyi jaamaarloo gi ñu doon jaamaarloo moom taxu leen a bàyyi lañ doon def moom it taxu koo bàyyi lañ doon def dañoo wéy di ko fexeel. moo tax ñu génnewaat ko yóbbu ko Mauritanie jëlewaat ko it dij ko fi benn barab maanaam def ko résidence surveillée ci yéen def ko ci Jurbel ba ni mu ñibbisee Touba. kon ñoom bàyyiwuñ ko benn yoon donte ñibbisi na ba am ndam it taxul ñu bàyyi ko. lañ yéene woon itam ñi ngi koy yéene ba léegi mooy fexe ba buumuk njaam ak noteel gi ñu yor gi ñu amoon yéene saxal ko ba faw ci réew mi ñi ngi loolu ba léegi yéene jooju mi ngi ci ñoom te ñi ngi koy jëfe te ba léegi itam noteel googu am na lu ci des ba léegi ni te buñ sañoon du deñ waaye te day gën di yokku. kon sëriñ bi it lam doon def moom da ko gën a yokk mooy jàngal nit ñi ak leen yar ak leen delloo ci diine lislaam ak leen rawale ba tubaab bi di leen jekku loolee ca la nekk moom it ba ni mu ñibbisee ñi ko wuutu ak ki jëwriñam ñëpp it nekk ci liggéey boobee. kon nañ jàpp ne liggéey maanaam jaamaarloo gi moom ba fii nu toog nii di ko waxee mi ngi am sëriñ baa ngi jaamaarloo tubaab bi ba fii nu koy waxee nii. tubaab bi nag moom la mu daan def lépp mi ngi koy def lam ca man lépp mi ngi koy def. kon boog ñi fi nekkal sëriñ bi te mooy sunuy kilifa ak ñun ñi leen topp ñu ñëpp itam yoon wa sëriñ ba jaaroon ci jaamaarloo tubaab bi war nañ caa jéem a sax mooy jàpp ci alquran jàpp ci sunna jàngal def tawxiid te mooy wéetal yàlla ci xoli jaam ñi. te wéetal yàlla bu ñu ko waxee bu kenn xalaat nit ki naan jaamootuma xërëm yi ma lañ daan jaamu ca Màkka waaye wéetal yàlla mooy bañ a jaamu kenn ku dul yàlla rek. képp koo xam ne am nga leneen looy jaamu yaa ngi topp sa bakkan lu la sa bakkan digal nga def ko lu la tere nga bako di juyoog ndigal yàlla yi kon yaa ngi jaamu ku dul yàlla. képp koo xam ne alal nga teg ci sa kanam ak àdduna ak daraja mu jaral la lu nekk yaa ngi jaamu lu dul yàlla. képp koo xam itam tubaab bi nga fi nekkal mbaa ku dul tubaab bi yaa ngi ànd ak kilifa guy tooñ di kii mu def la jumtukaay bu muy jëfandikoo kooku itam yaa ngi jaamu ku dul yàlla. kon jaamu ku dul yàlla waxtu wu nekk ak la muy tekki waaye ci jamono ji moom ti fireetul ñàkk a bokkaale gañ xamoon bu njëkk. waaye képp koo xam ne rek maanaam téyewoo sa diine ak sa ngor ak sa jom ba leneen not la mbaa keneen not la ba ngay def loo wërta def yaa ngi jaamu ku dul yàlla. kon def tawxiid wéetal yàlla ci xoli nit ñi xiir leen ci ñu jaamu yàlla ci seeni cër sax ci jikko ju rafet sax ci def lu baax sax ci liggéeyal lislaam. loolu mooy yoon wi sëriñ bi doon jaamarloog tubaab yi te ñi ko fuuti ci loolu lañ nekkoon. kon ñun itam ci fàttaliku gi nañ bàyyi xel ci na la taxoon sëriñ bi dem bay dellu si jaamarloo googu mi ngi wéy ba léegi te am na fi ñu fi nekkal tubaab bi am na ñu ko fi nekkal sëriñ bi it am na ñu ko fi nekkal kon jaamarloo ko day yóbbee faw waaye nag du jaamarloog fa bi nga naay di tampaloo ndax loola sëriñ bi jëlu ko woon mu nekk aw xeexinam waaye jaamarloog jàmm la waaye sax ci féeteeg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi nekk ca yoon woowee loolu mooy jaamarloo gi kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.